Revue des titres dañ koy doore ak Walf Quotidien li mu xëy ak ñun bokk na ci génnuk Ousmane Sonko ak nga xam ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye ak ñooñee nag naka la ñu nar a changer li nga xamante ni moom mooy donne ci campagne yeeg yu demee noonu waaye tamit ki nga xam moom mooy Déthié Fall mu ngay exposé ay projet am foofee ci diwaanu Tambacounda lu jëm ci chemin de fer bi ak li nga xam ni moom mooy emploi ak environnement ba Baye Moussa ni ñu ko daal di gisee ñaari titre Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye changer li nga xamante ni moom mooy donne Déthié Fall ma ngay exposé li nga xam moom mooy ay projet am. ak màggatu PDS yi nekk ci suuf noonu di wax vérité yi. waaw accusation yu ñu def ci ay magistrat mi ngi noonu Pape Samba Mboup moomu nekk ci suuf. yaa ngi koy seet noonu daanaka nekkoon ci cabinet bu président Abdoulaye Wade. donte moom moo fi créé woon mbooloom Wade moom ak Farba Senghor. seen liste boobu doon dem ci ay élection daanaka Khalifa mu ngi noonu muy données yi nga xam ne tey moom la ñuy xaar Ousmane Sonko changé ko ci li nga xam ne mooy situation politique bi fi mu toll damay jàpp ni déjà avant muy àddu dafa changé données yi ni mu changé données yi benn mooy ba mu tànnee candidat ci jamono yi ñu waree amal ay parrainage contexte boobu changé woon na données yi ñu ñëw ci jamono bu naan candidat bi dinañ ko valider duñ ko valider bañ ko valider gis nga loxo dem na gémmiñ keneen ku nekk du changé waat sa toogaay di defaraat say stratégie parce que foogee woo ko woon. kon bu ñu demaatee ci beneen étape boo xam ne mooy ñu ci bari ñi ngi doon ñaan ak di xaar ni Ousmane Sonko na toog ci kaso bi ba ñu pare ay élection parce que day këpp seen yalwaan déjà génnam rek avant moom ñuy xaar kàddoom lan lay njëkk a àddu loolu rek changé na données yi déjà maa ngi la koy junj léegi ci plateforme yi ma doon suivre kon nag léegi li ñuy gën a xaar mooy mu àddu. ban discours lay def. ban programme lay déroulé nan lay jàppalee candidat wam plan de campagne am ci li des ci campagne bi lan lay doon loolu nag su boobaa danañ mën ne ay la yéwénkat données yi fii la jëm wala njort nag ni mbiri kat nii lay def mais déjà nii données yi dafa changé maam Khalifa. am na ñoo xam ne moom li alaaj di wax rek taaje booni nañ ci biñ déggee ni Ousmane Sonko génn na. voilà mu ngi noonu Adji Mass juste yaakaar naa ñoo ko gisandoo Ousmane